mbokk yi noo ngi sant sunu borom mi nga xam ni moom moo wéet ci ni moom rekk nag moo mat ku dul moom matul. moom sunu borom bi nga xam ni jamono ju nekk place bu ne moo gën a yeyoo ak cant. bu ñuy limal li mu ñu defal mënuñu koo matale. ñoo ngi seede ni ca dëgg amul ku nu war a jaamu nga di jariñe ñàkk gaa jaamu di la rek ku dul moom. kenn waru koo bokkaale kenn waru koo bokkaale lenn. moom yàlla amul moroom amul ku mu nirool amul ku mu tollool amul ku ñu koy tëkkat lii. moom yàlla kenn la ca na mu mel kenn la ca la mu am kenn la ca kaweem ga kenn la ci li mu sañ kenn la ci li muy jëf kenn la ci li mu yeyoo ñu jox ko ko. kon côté boo xool rek yàlla kenn la ci. ñoo ngi jullee ko sëlmal ci sunu yonantu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. moom yonantu bi mooy ki nu yàlla yónnee ni bu ngeen ko royee jub. ñoo ngi seede ni amul benn yonantu boo xam ni yàlla toppaloo nañu ko ku dul yonantu bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala. ginnaaw loolu mbokk yi ñun ñépp nañ bokk xam ni bis yii ñuy am ci kaw suuf démb la woon alxames tey la àjjuma suba la samedi bis bu dem dootul ñëwati. bis bu dem dootul ñëwati. bis yi dañuy ñëw di dem di yóbbu suñuy jëf ji jëfoon démb ci alxames ji muy lu baax muy lu bon mu nga nuy xaar bis dina ñëw yàlla wan ñu ko ni li ngeen doon def moo ngi nii. mbokki jullit yi li nga xam ni mooy des su yeboo ñu bàyyi ci xel mooy lii ñuy def ci kaw suuf na nekk lu baax na nekk lu bon nit ki li muy def ci kaw suuf moom lay dajeel ëllëg yawmal qiyaam. kon jaadu na kon ci ku nekk ci ñun mu gaaw xool lan la war a dajeeg yàlla bis buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam. mbokk mi laaj bii naka ku nekk laaj si bopp ci ñun mooy tey àjjuma tey bii boo dee woon boo faatu woon tey ci àjjuma ji lan nga xalaat ni yow bàyyee nga ko ginnaaw loo xam ni man ngaa tëdd ci sa bàmmeel fa nga nekk mu la fay fekk si. loolu ku nekk laaj ko si bopp tey boo dee woon lan nga fi bàyyi ci loo xam ne da lay fekk ci sa bàmmeel fa nga tëdd. ñaati mbir nga fi def ci kaw suuf yoo xam ne bis boo dee woon tey mën nañoo continuer di la ko waxal naan diw moo fi defoon nàngam te nàngam a nga fi nii ba léegi. ñaati jullit nga xamal ñaati jullit nga jàngal alquran ñaati aaya nga mokkalal nit ñaati xadis nga mokkalal nit ñaati nit yu sànku woon yàlla def la sabab ñooña dal di teguwaat ci siraatul mustaqim ñaata lan. ñaati garab nga jëmbat garab yoo xam ne nit ñaa ngi cay jariñoo ba léegi nga xam ne da ngay faatu sax nit di continuer di ca kerloo ak di ca lekk di ca jariñu ca garab yooyee. mbokki jullit ñaati xadis nga jottali nit ñi ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax nangam nit ñi xamuñu ko woon nga fexe ba nit ki xam ko. loolu ku nekk nag yaa koy laaj sa bopp. mbokk yi loolu yenn la ci yi nga xam ni day jariñ nit bu tëddee ci bàmmeelam. moo tax waxkat boo wax na dëgg nee na qad maata qawmun wa ma maatat makaarimuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu. nee na bari na nit ñu faatu ñoo xam ne lañ doon def faatuwul ñoom seeni jëmm faatu na ban suul leen waaye seen jëf jan doon jëf ba léegi faatuwul ndax nit ñi ngi koy jariñoo di ko waxtaane. mu ni waaye bari na ko fi nekk tey di dund moo ngi ci biir nit ñi di dox ak dem ak a ñëw waaye nee na àtteeg ko faatu la yor ndax dox gi muy dox di dem ak a ñëw jariñ ñu nit ñi dara yal nañu yàlla musal ci loolu. mbokk yi nañu bàyyi xel ni bari aana ay mbir yoo xam ne nit dina faatu bàyyi ko ci kaw suuf yooye continuer biñ ko doon bindale tiyaaba ñu continuer di ko ci bindal. moo tax yàlla wax ci suratu yaasin aaya fukk ak ñaar inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum. yàlla nee na ñi faatu bis dina ñëw ma dekkal leen te li ñu def ci lu baax ak liñ fi bàyyi ci ay jeexital yu baax dama koy bind ay tuyaab. yàlla ne nag lépp lu mu man di doon na leen leer ni bind naa ko ci téere boo xam ne téere ba leer ga dem na nayu wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. mbokk yi
mbooleem jëf yi nii jëf yàlla da koy bind waaye bokk na ci li gën a baax ci doomu aadama nga am tagga wu rafet ca ginnaaw. mbokk yi ñun ñi ñëpp ku man di doon ci ñun bis dina ñëw nit ñi di la waxtaane cëy moom day nangamoon moom day moo ko nangamoon moo xam lu baax la moo xam lu bon la mais nit ñi dina la waxtaane sa ginnaaw. waaw nit ñi dañ lay waxtaane sa ginnaaw moo tax ku nekk yaay liggéey li ñu lay waxtaane sa ginnaaw na nekk lu baax na nekk lu baaxul. xoolal yonent yàlla Ibrahim ba muy ñaan yàlla bokk na ci lim ko ñaanoon mooy waj'al lii lisaana sidqin fil aaxirin ni yàlla maa ngi lay ñaan yal na nga ma may nettalin wu rafet ca ñu mujj ñuy ñëw. allahu akbar ba tey jii Ibrahim lii mu ñaanoon yàlla defal na ko ndax ba tey ñoo ngi naan Ibrahim képp kuy wéetal yàlla moo ci sa imaam. waaw ñoo ngi naan Ibrahim ban ko sànnee sa safara sa malaaka mi ñëw ni ka boo bëggee ma dimbali la Ibrahim ni ka aw ma ci yow lu ma lay ñaan ndax lii may def yow taxawu yow Jibril moo ñëw wax ko loolu demoon ci biñ koy waaje sànni safara si mu wax ka Jibril ni ka waaye kon doo ñaan sa borom mu ni ko jarul ma koy ñaan moom mi tax may def lii gis na ma moom mi tax ma koy wéetal ba ëgsi fii gis na ma jarul ma koy ñaan. xool loolu ba léegi ñoo ngi koy nettali yonent yàlla Ibrahim moo ñaanoon yàlla ni ka waj'al lii lisaana sidqin fil aaxirin moo tax ba léegi ñu koy nettali. mbokk yi ñun ku nekk ci ñun daa am at yu la yàlla bindal ni boo ko amee ci kaw suuf da ngay faatu dem ki yàlla ni boo amee ñaar fukki at ak juróom bu sooba yàlla boo amee ñaar fukki at ak juróom da ngay faatu te ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam génération yi yàlla bind ñoo ci gën a gàtt fan. yonent bi asalaam nee na amaaru ummati maa bayna sittiina wa sabiina wa qalilun man yajuuzu dalik nee na sama xeet wi seen ak dund gi leen yàlla bindal ñu koy dund diggante 60 ans la ba 70 ans juróom-benn fukki at juróom-ñaar fukki at nee na nag am na ñu néew ñoo xam ni mën nañoo romb at yooyu ñu néew. moo tax gis nga ku am juróom-benn fukki at am juróom-ñaar fukki at naan am naa juróom-ñaar fukki at ak nangam bàyyil xel ni ñun néew ñi yonent bi waxoon ni dinañ romb juróom-ñaar fukki yow ci nga bokk mais li ëpp ci nit ñi du nu génn juróom-benn fukki juróom-ñaar fukk na nga ko waxoon ba léegi nag noonu lay amee. kon bàyyil xel ni kon bu fekkee am nga fanweer fanweer a la si pour nga am juróom-benn fukk boo dee am nga ñeent fukk ñaar fukkaa la des pour nga am juróom-benn fukk. gaawal kon defarwaat kon foo toll rek xoolal ba xam lan moo la des te nag wóorul sax nag ndax di nga yegg foofa wala doo fa yegg ndax foo toll di dund nit toll na fa faatu. mbokk yi yonent bi alayhi salaam nee na nit ki bu faatoo mbooleem tuyaaba yi ko daan bindal dootuñu ko bindalati tuyaaba ja arrêté na ba mu des ñetti mbir yii mooy tax nit faatu tëdd sa bàmmeelam ñu koy bindali tuyaaba. gis nga la waa ji ni woon toog muy dox fii la mën a amee mooy ngay tëdd muy dox da ngay tëdd foofu sax muy dox nga tëdd say tuyaaba di continuer ñu koy bind mu lay fekk fa nga nekk. allahu akbar mbokk yi nañ leen gaaw ci jaamu yàlla. benn boroom xam-xam Fudayl ibnu Iyaad bi mu demee bay sukuraat jooy ñu ni ko looy jooy mu ni axsha an yasuuma as-saa'imuun wa lastu fihim wa an yusalli al-musalluun wa lastu fihim wa an yadkura ad-daakiruuna wa lastu fihim mu ni daa am gaa yoo xam ne maa ngi doon rawanteeg ñoom lu nu julli ma julli lu nu julli ma julli ñuy rawante ma ak ñoom ba xam kan mooy jiit àjjana nee na maa ngi ñi di faatu nar leen a bàyyi ñoom ñu continuer di julli dañ may raw mu ne am na gaa yoo xam ni dama daan woor ñuy woor maa ngi nii bi ma faatoo dama leen di bàyyi ñuy woor damay beñ gaa yi julli man ma faatu gaa yi woor man ma faatu gaa yi tudd yàlla dootuma ko mënati man ma faatu nee na lii laay jooy loolu jar na jooy. waaye am na ñetti mbir yoo xam ni nit ki day faatu dugg biir bàmmeel ñu koy continuer di ko bind ni tuyaaba nit ñi continuer fii ñoom di jaamu yàlla
ñii jaamu yàlla ni leen di bindalee tuyaaba moom ma nekk ci bàmmeelam ñu koy bindal tuyaaba ñett yeen la. xadiis Abu Hurayra Muslim soloog yoonu islaam nee na bu nit ki faatoo dootul amati fu ñu koy bindalee tuyaaba lu dul ci ñetti mbir: sadaqatin jaariya, sarax bu continuer di dund, aw ilmin yuntafau bihi, wala xam-xam boo xam ni da ñoom tey jariñu ba léegi, wala doom joo xam ne da koo bàyyi ginnaaw doom ji di ko ñaanal. mbokk yi subhaanallah, xool leen ñett yi. sarax buy daw sarax boo xam ne daa continuer di dox, sarax boo xam ni daa continuer di dund, loolu bari na ay mbir. waaw gasal ab teen nit ñi continuer di si naan, tabaxal ab école nit ñaa ngi ciy continuer di jàng, yow jëmbatal garab nit ñi continuer di ko jariñoo, ñëwal ci jàkk nga jënd ventilateur monté fa, wala nga jënd moquette def fa, wala nga tabax jàkk. moo tax dinaa faral di wax ni yenn saa yi bu nit jëndee ay moquette wala mu jënd ventilateur wala mu defar dara ci jàkkaam, benn borom xam-xam danaan waruñu di gaaw a génne lu nekk ci biir jàkk ndax ni rek daa màgget, ndax ki ko fa def da ko faa def woon feek mu nga fa ñu koy bindal tuyaaba. bu fekkee génn na àdduna yenn borom xam-xam yi sax danaan sax bu dee ay moquette la mu dem ba màgget, ki ko defaroon génn na àdduna, li gën mooy nee na bu ñuy uti moquette nan jël yeneen moquette teg ko ci kaw ya fa nekkoon, ndax nee na yii buñ ko génnee kee tuyaaba mën naa arrêté. te feek nit ñi ngi ci taxaw di julli fa mu tëdd tuyaaba yi da ko fay fekk. mu ne bu fekkee mënta ñàkk te mënta ñàkk kon bu boobaa la war a def dem ci ay doomam yi mu fi bàyyi, seen papa day moo jëndoon moquette ya nekk ci jàkka ja, ndax du ngeen ko jëndal yeneen moquette yéene ko tuyaabaam continuer ndax tuyaaba yi bañ a dagg. su ko defee loolu bari na néew na njaboot goo ngay wax ñu man ko te duñ utal seen papa yeneen moquette yoo xam ne day tax tuyaaba yi di ko fekk fa mu nekk. mbokk yi lii ci gàttal daa bokk ci yi nga xam ni nit ki bu génnee àdduna am lu mu bàyyi woon fii, nit ñi di continuer ko jariñoo ci lu baax, tuyaaba ja da koy fekk fa mu tëdd. moo tax Usmaan ibnu Affaan keroog ca yawmu daar ba gaa yi ñëwee ba wër ko ba ndar keppe kër ga ba war kaa rey bis bu metti boobee, bisub tiis ba, bis ba nga xam ni ca lan reye ba kenn boobee, ba kenn bu ragal yàlla ba kenn ba nga xam ni Jibril da kaa rusoon. keroog bi nu waree kër gi ba war kaa rey, Ousmane daa jékki-jékki yéeg ca kaw kër ga, bu doon tey la nga ne yaa yéeg ca kaw terrasse ba tiim leen gaa yi nekk ci suuf di nga xaar pour rey ko. mu dal di leen di woo, dal di leen ni udakkirukum billah, maa ngi leen di fàttalikuloo yàlla yéen ñi ma bëgg a rey. yéen xam ngeen ni mus nañoo yéeg man ak yonantu bi ak Abu Bakr mus nañoo yéeg ca montagne am Uhud. yonantu bi dal di ni Uhud, ndax Uhud daa yëngatu, yonantu bi di ko Uhud dalal, ab yonantu moo nekk ci sa kaw ak ku dëggu ak ñaar ñun war a rey, te ñaar ñooñu ñu war a rey ki kenn ka Usmaan ibn Affaan woon, keneen ka di Umar ibn Xattaab. gaa yi ni ka waaw loolu moom xam nañ ni dëgg la moom. Usmaan ni leen maa ngi leen di fàttalikuloo yàlla, ragal leen yàlla, yéen xam ngeen ni jaysul usra bi yonent bi nee képp ku financé arme bi sa àjjana taxaw na, xam ngeen ni man maa ko financé. mooy keroog xaswatu Tabuk ci atum juróom-ñeenteel ba gaa yi waree dem xeexi, nga xam ni bis boobu moom la yàlla tuddee mooy saatul usra, metti gu metti woon ba ñu tudd xeex ba sax nu mu tuddati jaysul usra lan tudde arme ba, ndax metti gu metti muy Tabuk ba am ñu ca abandonné sax demuñu xeex yi, muy salaasal la dina xullifu. arme boobee yonent bi mu nee kan mooy financé arme bi àjjanaam taxaw, Ousmane ni man la. gaa yi ne ko loolu nga wax dëgg la. mu leen ni maa ngi leen di ragalloo yàlla, ndax yéen a ngi bàyyi xel ni keroog bi nga xamante ni bi'ru ruuma ñëw nañ ñu ne ko doon jaay, yonent bi ni kuy jënd teen bi àjjanaam taxaw, man maa jënd teen bi. gaa yi ni ko loolu xam nañ ko. allahu akbar. ñetti place a ngi nii yoo xam ne bu ci nekk day wane àjjanay Usmaan ibn Affaan. bi'ru ruuma nga xam ni ba tey jii teen baa nga fa ñu tey naan, Usmaan ibn Affaan moo ko jëndoon. xoolal jamono yonantu ba alayhi salaatu wasalaam
1400 et quelque ans junniy at ak ñeenti téeméer ak lu topp teen ba tey jii ajjuma tey bii boo demee di nga fekk ñuy root ci teen ba di naan biiru raw kan moo ko gas kan moo ko jënd yonentu islaam ni kan moo koy jënd am àjjana Ousmane dal di ni maa koy jënd dal di génn ci alalam jënd ko ba tey ñu ngay naan ci teen ba xoolal ñaati put la teen boobu tooyal ba léegi ku ca naan Ousmane ñu encaissé ko li nga xam ne moom lay am ca biir bàmmeelam mbokk yi xam-xam boo xam ne dañ cee jariñu moom it ak am solo moo tax Ibnul Qayyim ci téeréem bii di tariqul hijratayni bi mu limee xam-xam ay njariñam daa jékki-jékki dal di ni wax naa laqad dakarna mi'atay dalil ala fadlil ilmi wa ahlihi ñaar téeméeri tegtal tudd nañ ko ci xam-xam njariñ loo xam ni am na ko ak waa xam-xam njariñ loo xam ni am nañ ko moo tax nga gis ñu bari tëdd ci seen bàmmeel maa ngi fàttaliku benn bis benn feet benn xale bi doon tari alquran biñ demee ustaas bi nga xam ni moo jàngal kii tari ustaas bi keroog jooy na fa jooy yu metti biñ paree mu ne sama xel daa dem ci yonentu islaam wax ju mu waxoon mu dal di wax xale bi mokkal ni ka ngir yàlla maa ngi lay ñaan ak lu manti xew ëllëg na sa métier nekk jàngale alquran lu tax ndax sa métier bu nekkee jàngale alquran mbooleem xale boo mokkalal alquran aaya boo ko mokkala man dama ci am sama wàll moo tax gars yi bu mu mësaan a jàngal nit ba mu mokkal alquran dañ koy fexee orienté fu mu demee moom jàngale ji ndax keneen ku mu jàngal yow mi ko jàngal ba mu mokkal aaya ba mu mokkal keneen yow da nga ci am seen tuyaaba yow xoolal kon ci ngay xalaati kon ni yonentu asalaam kon moom lu muy am moom ci tuyaaba xoolal ñaati nit ñoo mokkal alquran ci àdduna bi ku mokkal alquran yonentu asalaam da ci am li nga xam ne moo di tuyaabaam mbokk yi moo tax bu kenn xeeb benn baat xoolal kii ñu tuddee Ousmane Taha kaamil bii ñuy gis nii moo ko bind bari na kaamil yoo xam ne boo ko ubbee da ngay gis ñu bind ci biir bi xatti Ousmane Taha moom moo ngi judd 1930 kon yàggul ci siècle bii ñu génn rek 20e siècle bii la judd ci la dund Ousmane Taha dañuy wax ni yàlla da koo mayoon ci dessin yow booy dox dong ba romb ka nii nga taxaw nii ñëw nga taxaw boo yeexee dina la dessin ba nga xam ni bu ko tegee dañ naan li ab photo la photo diw bi yàlla da ko may ci dessin lu mu gis mu nekk ci kanamam bu ko dessin ba muy tugal ni li photo la am benn bis papaam dal di ni ko dessin bii ngay dessin du la jariñ ëllëg yowmal qiyaam demal nga jaamu ji yàlla te bàyyi li ngay def ci la bàyyi dessin dem ba ci yàgg am kenn ku ko seet si benn mufti boo xam ne mooy mufti Sham dal di ñëw ni ka yow de sa bind bii ngay bind sa loxo bii nii mu neex yow de xemmem naa lool boo ñu defaraloon ay mushaf mooy ay téere ay kaamil nga bindal ñu ko ci sa loxo bii yow de buñ ko yóbboo Sham ba tasaare ka fa yàlla mën nañ see defal tawfiq nee na bi ma paa bi waxee loolu mooy mufti Sham bi ma ko waxee nee na ma toog di ci xalaat ba si yàgg ma commencé di bind allahu akbar gis nga buy wax fi mu jaar ba bind kaamil bu njëkkam bi mu bindee kaamil bi moom nee na bu koy bind ñaari at la ciy def pour kaamil bi door a mën a mat ñaari at lay passé ci ab kaamil pour bind ko ci la bind ba am lu mat 17 kaamil bi mu amee lu mat 17 kaamil jékki-jékki majma al malik fahd bi nekk madinatu munawwara nga xam ni mooy bi gën a rëy ci liy defal ay kaamil ci àdduna bi jamono jii nga xam ni Ali Xudayfi moo jiite foofu moom moo jiite majma boobu al malik fahd boo xoolee ci kaamil da ngay gis ñu bind ko ci mooy bi gën a rëy ci liy defar boobu amul sax màkk nga xam ni foofu lañ ko jël moom gis nga bi mu bindee 17 kaamil ba pare
17 kaamil yooyu bi ñu ko yóbboo Madina ci lan copier lu mat 200 millions kaamil 200 millions kaamil ñaati kaamil waxuma la 1 million waxuma la 2 millions 200 millions kaamil moom lañ ci copier tasaare ko ci àdduna bi foo dugg daanaka jàkk joo dugg fekk fa dara ci kaamil yooyee nga xam ni moom ni ko bind ak loxoom képp ku ci jàng saa boo tegee sa bët ci kaamil bi am na ci wàll moom waaye moom du moom rek de góor ga ñëwoon ni ko yow demal nga bind kaamil góor googee lépp loo liir ci kaamil moom it da ci am wàllam moom la ñuy tudde alkalimatu tayyiba gis nga moo tax borom bi subhanahu wa taala ba muy wax ci alkalimatu tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa faruha fi sama gis nga furu ya ba léegi moo tasaaroo di tey moo tax bul xeeb dara di nga gis benn xale bu ndaw nga ni ko yow demal def nangam demal defi nangam fan yii nii nit ñëw na fii nettali ma benn xale boo xam ne ab taalube la woon nekkoon ci benn daara boo xam ne daara bon xam na fii Sénégal jékki-jékki borom daara ji moo ko romb nii rek di doxantu ba si yàgg mu dal téye ci bopp bi ni ko diw yow gis nga bu ëllëgee nag boo demee ba am xaalis na la leer ni daara ji yaa nu war di jox mburu boo demee ba am xaalis nag ba am métier ba sa métier bënn daara ji yaa fi war di andi mburu booba xale bi ustaas bi da ngaa wax noonu rek waxantu noonu rek ndekete xale bi loolu ngi ci xel xale bi dem ba jóge ci daara ji jotu faa mokkale waaye dem ba ëllëg ba génn Sénégal dem ci place ndekete la muy liggéey ci bitim réew yépp mu ngay xalaat naan daara ja day bis war naa ñëw ma yoral leen mburu jékki-jékki xale bi dal di financer benn boulangerie ca biir daara ja dal di fay andi ñeneen ñu fay ñëw di liggéey ngir lan ngir baat ba mu déggoon ni waxoon ko kalimatun tayyiba yenn saa yi booy wax ak nit sellalal sa yéene wax ko baat moo xam da nga koy wax ni ko ragalal yàlla moo xam da nga koy wax ni ko lii day baaxul moo xam da nga koy wax ni ko boo mënoon di def nangam xoolal Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab yonent islam daa jékki-jékki toog ak saxaaba yi ni leen ni'mal rajulu Abdullah ni'mal rajul Abdullah law kaana yusalli bil-layl Abdullah ibn Omar boo xam ni gis ngeen xale bii di Abdullah ibn Omar xale bii bu baax bu ci boole woon nag di julli guddi jékki-jékki gaa yi am ku dem wax ko Abdullah ibn Omar ni ko yonent bi tey dem la wax rëy na de nee na yaa baax boo doon julli guddi boo ci boole woon di julli guddi mooy naafile guddi yi Abdullah ibn Omar nee na bisu keroog laa mujjee nelaw guddi ba mu jeex te jóguma di julli bisu keroog laa ko mujjee def kon mbokk yi yii day tax nit ki génn àdduna tëdd ci bàmmeelam ay tuyaabaam di ko fa fekk nit ñi di def fii moom mu nelaw ca bàmmeelam ñu koy yeebis bu nekk naan kaa lii ci say tuyaaba la bokk mbokk yi doom ju baax joo bàyyi ginnaaw mu lay ñaanal boobu nag moom moo ci ëppati solo jamono ji mbokk yi kenn taluta ñaanal kenn taluta ñaanal nit ñi sax talatunoo ñaanal seeni baay nit ñi sax talatuñoo ñaanal seeni baay talatuñoo ñaanal seeni yaay ndax yii xew léegi ci jamono ci kon jamono ngi nii joo xam ni kon ku nekk gaawal nga profitoo liggéey àjjana ci sa njaboot jàngal leen islaam jàngal leen alquran jàngal leen sunna si yonent bi islaam jàngal leen jaamu yàlla jàngal leen mucc ci ak réer dugg ci xam-xam bis boo génnee àdduna te nag mbokk yi àdduna si da nga fiy jóge de dem ca bàmmeel yi wallahi fi mu ne nii bu la ne woon tey ñun ñii nekk fii tey di julli àjjuma am na koo xam ne ci ñun moom la ñuy njëkk dégg ab tàggeem am na wallahi léegi matagul 1 heure de temps lañ ñu yónnee ci suñu téléphone benn image bu dëkk fii ci ginnaaw Daaru Xuddoos dëkk bu ñuy wax Kër Mor Fall du ñàkk ñu fi nekk dinañ am ñu ko xam Daaru Xuddoos Mbooro gii ñoo sësaloo nit ku tëdd ci lalam di nelaw ci guddi gi ab camion jóge ca taliba saaraan dem ba mbëkk néeg ba fekk ka ci lal ba fa mu tëdd di nelaw fa la ko camion bi bëkkee mu faatu kenn ci sunu yaay yi nga xam ni jullit la
jamono jii yàlla dogal na bakkan ba tàqalikoo naag jëmm ja yal na yàlla yërëm ko. xoolal kooku tëdd ci sa gaawab lal di nelaw yaakaara yeewu bu suba camion lan moo ko jëlee ca tali ba muy saaraan ba jubal ca néeg ba koy ba dem ba ca lal ba mbëkk ko fa lal ba mu tëdd. nga gis yiy faat nit ñi léegi kenn xamul nu mu toll bu doon feebar rek nga ni waaw nit day dox ba ci yàgg daanu balaa nit ñee ñëw faatu na ñu ne lan la malaise la lan la cardiaque la lan la AVC la lan la moom daal daa jékki-jékki xol bi taxaw yiy faat nit ñi kenn xamul nu mu toll léegi. yonent bi nee woon na jamono dina ñëw kenn du xam sax lu ko faat nit day dem ba taxaw ci yàlla naan waa man lan moo ma rey. léegi am na nit ñi dañuy faatu te duñ xam lu leen rey kon bokk na kon ci la ñuy dimbali mooy nañ leen gaaw kon fexee liggéey suñ àjjana bala ñoo dajeeg borom bi dañ kaa wékk rek ci ni bu ma génnee àdduna nan ma wàcceeli kaamil ak bu ma génnee àdduna gaa yi nan ma ñaanal ak bu ma génnee àdduna yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ni balaa deewa ñëw dina fekk seen àjjana assuré na yal na yàlla subhaanahu wa taala yërëm ñu bis buñ ko fekkee yal na yàlla yërëmal ñu suñu mbokk yi nga xam ni jamono jii ñoo ngi ci biir suuf di ñu fa xaar yàlla na yàlla ñoddi fan yi waaye te wéral cër yi barkeel dund gi teg loxoom ci njaboot gi yal na borom bi subhaanahu wa taala tënk nu ci njub ba keraa ñu koy fekk yàlla day moo xam ku man di doon ci ñun kañ lay jël sa bakken waaye yal na yàlla dogal daal bis buy jël suñuy bakken pere na pour dugal nu àjjana yal na yàlla dogal mbooleem coono yi ñuy gis ak tiis yu ñuy gis ak naqar yeeg bopp yu ubbu yi yal na yem ci kaw suuf bis bu ñu duggee biir suuf bàmmeel ak nan koy déggee lëndëmaay gaag raklu gaag xat gaag tàngoor wa yàlla na yàlla dogal bu ñu demee ca bàmmeel ya ñu gis fa lu wuuteeg loolu yàlla yaatal bàmmeel ya leeral ko féexal ñu fa jàmmal ñu fa yàlla na borom bi subhaanahu wa taala bañ noo umpaleeg yonentuwam ba sallallahu alayhi wa sallam ñàkk gis gin ko ñàkk gis ci kaw suuf yàlla na yàlla dogal bu ñu duggee biir suuf jëmm yéen yi njëkk jàkkaar lool yonentu bi alayhi salaatu wasalaam bokk ca yàlla na yàlla dogal ñu kontaan ci yonentu bi moom it mu kontaan ci ñun yàlla na yàlla dogal sunnaam si roy gën koy roy ak teg gën ciy teg suñ tànk gën a neex ci ñun ndoxam naan yàlla na borom bi subhaanahu wa taala jafeelal nu mooy yàlla ak bidaa ba ñu bañ koo jigee bañ koo xam waaye yàlla na yàlla dogal ñu seexlu li nga xam ne moo di mooy yàlla ak bidaa allahumma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fi alalamina innaka hamidun majid qumu ila salatikum yarhamukum allah